وخنا لين دم لزات مولد جمالا من جمال النداس وخنا لين سرين مساعدة وخنا لين دم لزات مولد جمالا من جمال النداس أي صدار يقلن دل موسى متقف مسوا من تداس جيجنا وي جيني سجد علف تسن باي فرو الباسن فاسن قلم تابل دكون جاي لطالب تخلار ولا ينجار فاسن والله ناما والله ناما والله ناما نسال جلار خنا دفرق ام دفرق ياسن كوتشكل بامباك سرينم دفاي نار دي گيج جفندار gisi kuñ fa mber war na yaasin ba juga jot murit yi waramun ku mën na ko def si beesun ko war na yaasin ku xam bay way na far way ci ngan gi yonen dëggam xam-xam ba leer na ba sar fa yaasin Sëriñ Tuuba li man sama giar gi may way bu déglu góol ba xol ba tilim fa yaasin Sëriñ Tuuba na kuy talif na nga taalif ci saaba ya ci waliyam ba ci yaasin koy te waya yunen ba ci waayam araf ya nga way dangeen ko la yoo fa yaasin te yodda neena waaj ma tagga way ci warlu naa la xal jana faw yaasin li lee tax ma dib gëwalam ci baatin di way Seex Bamba mer mu fóot yaasin borom tar boobee moo ma jaral may taalif di tuuru ngir lim doon yaasin sala naam rabbum de bakaana ni laamin layal naa Seex Bamba maa ngi layal yaasin ku lay jaay taat na sem xel dem ci taa wa taa'irun ak mudaadir ñoo di yaasin ku lay jaay taat na sem xel dem ci maayin ka fa sa bakkaar ya kookale moo di yaasin yu Seydina Muhammad ku lay jaay taat na sem xel dem ci aadin ka gindi samaam ya reeroon war na yaasin ku lay jaay taar na sem xel dem ci noorun siraajullaahi lampu bi ak baasin Seydina Muhammad ku lay jaay taar na sem xel dem ci Muxtaar ka Yàlla ne Mustafa ma ñu tudde yaasin Seydina Muhammad ku lay jaay taar na sem xel dem ci yaasin imaamal mursalina kileed yaasin Seydina Muhammad Seydina Muhammad watam dafa jaaji beeram sew mu xeerar la sulaaju la xaame me laaj fa yaasin yu Seydina Muhammad bidam baasel ciram yi jot mu sempal te bur ba komal du coone kaar yaasin kudul ba ni sel waaju ko seen na cay kaar di fulak duuj mu tax gën a ceng fa yaasin Seydina Muhammad lu yol ne fa tax ni gaañay dox di fangat di fang nga mel ni mbaami tugal fa yaasin yu Seydina Muhammad wul ba ni koŋ te yaramam du laal weñ siwul ba ni la mbaxiit ak kaju fa yaasin di sëf kumbaliiti siwul ba ni ruuj di sooful ni jëntu xasab mooy taxawaayu yaasin sidna
Seydina Muhammad ndigam la ne xiit ndigal tamalal ko moolal te doq ga def na yol ni mbel fa Yaasin Seydina Muhammad suma saane kangare yow nga ne ko nga tay say sumu ñaa muy melxat di melxat fa Yaasin Seydina Muhammad karaw ga def ne las ni suy ba ma gis fa Banjul tey leer ni ko muy dilaali wurus fa Yaasin Seydina Muhammad sakar yàlla wala jaalu yàlla la Yaasin judduwaale kilaat Yaasin maam Cerno Jaw akasa yéen sunu borom yeesal yërmande ci kawam barke Sëñ Tuubaa